أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والتشكر الذي منعكم يا خير من يعدله معكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقت لدي من الدين tokel ci bis bi ak ci barab bi ñu fasiyene ñaan rek ci ay baati fatalante ni ko barab bi baaxo ci waxtu wi tey di ñu bëgg fatalante loo xam ne xëyna fi jëmmu toll bari yoo xam ne dana rot ñu di ko tekk di ko dund loo xam ne dafa jëm ci wàllu yoon lu mel ne baat yi nga xam ne ci wàllu boobu la jëm. Léeg-léeg ñu dégg lu mel ni audition dañuy déglu nit ki, léeg-léeg ñu dégg ouverture d' information judiciaire, léeg-léeg ñu dégg lu mel ni parquet wala recours de parquet, léeg-léeg ñu dégg inculpation wala mandat de dépôt, léeg-léeg ñu dégg ay xeeti cour de justice ñe ca aju lu mel ni procureur wala juge wala avocat wala yu ngi demee. Xëy na loolu nekkul dëgg-dëgg loo xam ne suñu xam-xam màcc na ca, waaye wala boog mën nañ caa wax, waaye nag mën nañoo yóbbu nag ñu xalaat nag ëttu àndekaay boo xam ne kenn ku ne ci ñun dana ci jaare. Mun naa am yi ñu doon wax léegi yu àddina yi mun naa am ñëpp duñ ca jaare. Am na ñoo xam ne dinañ dund ba seen dund jeex, du ñu yittewoo sax dund ca seen tànk, wala am lante ak ñoom. Waaye bii nag day boo xam ne képp ko yàlla sàkk wàccee na ci kaw suuf faw yitteeb la nga te faw da nga ca jaare. Boobu mooy mahkamatul adl al ilahiya, muy cour de justice divine. Nga xam ne ëttëb àddekaayub suñu borom la war cee dajale nit ñi ñu njëkk ak ñu mujj dogal ci ab àtteem subhanahu wa taala. Muy doon ci bis boo xam ne benn bis mësta mel ni moom lu ko jiitu te ginnaawam bis du melati mukk ne moom, di bis boo xam ne yàlla subhanahu wa taala dana ci dajale ñu jiitu woon ak ñu mujj. Mbokk yi di bis boo xam ne mën na am bu doon am chiar wala slogan dana ca bokk ne kenn du fa tooñ foofa laa zulma al yow
bis la bo xamne togn amu fa wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid yalla du tol mukk ak jaama mokk ci bis bo xamne nak bis boba day ka fay atté ka fay juge di al hakamul adl moy yalla sun borom subhanahu wa ta'ala kon bis bobu len wara waxtane yalla mo fay atté mo wax ne allah yahkumu baynakum yawm al qiyamati fi ma kuntum fihi takhtalifun yalla moy atté sen digenté yalla moy juge bi tranché route yegen amone man koy def ëlëk yow man qiyam kan moom moy atté fofu mbokk yi di bis boo xam ne bu mat a bàyyi xel la di bis boo xam ne moom lañ ko di waxtaane ak lenn ci atté yi ba sa yàlla di atté waaye itam yenn jagoo yoo xam ne bis boobu wala tribunal boobu wala cour de justice boobu yenn ci ay mandarga yoo xam ne jagoo na ko kon ëtt attekaay la boo xam ne wute naa ngi ñu xam fii buñ ci mën a doon rek wute naa ko moo xam première instance la moo xam ba ci cour de cassation yi wala cour d' appel yi wala tribunaux internationaux yi wala cour de la haie bu mu ci doon rek wute na ak bis bi di bis boo xam ne lépp dana leer lépp suñ borom dana ko leer yowma yuraduuna la taxfa minkum xaafiya suñ borom dana leeral yëpp yowma tubul assarair bis boo xam ne suñu borom dana wulli li nga buwoon dana feeñal ay secret dana leeral ay bor ni ñu ko waxee di bis boo xam ne yàlla da ciy dajale mbooleem jaama ñi ñu jiitu ak ñu mujj qul innal awwalina wal aakhirin la majmuuna ila miqati yawmin maaluum kon di bis boo xam ne yàlla di leen dina dajale ñoo di jëm rabbana innaka jaami'u nnaasi li yawmin laa rayba fihi inna allaha laa yuxlifu lmiaad kon yàlla dana dajale ñëpp ci bis boobu nga xam ne kenn ko wute nga bis boo xam ne mbokk yi ni ñu ko waxee lu mat a bàyyi xel la ndax yàlla bari na lu mu melal bis booba ci alquran wax ne nañ ko bàyyi xel nañu ko tee nañu wattandiku yàlla te di ci seen bis boobu ya ayuha nnaasu taqu rabbakum inna zalzalata saata saati inna zalzalata saati la cheyun azim nee na jëngub bis boobu lu tar a tar la te bis boo xam ne métit yi ak ci suñ ko takk da koy romb yowma tarawna laa tazalu kullu murdiatin amma ardaat boo xam ne ku doon nàmpal sax doo tere ci li nga daan nàmpal wa tadaau kullu zaati xamlin xamlaha sax na sa am loo rangar sax dana ko wacc noon di xetul wa tara nnaasa sukaara di bis boo xam ne di nga gis nit ñi métit jàppuleen ak tiis ñu mel ne ñu tàqali boog seen sago ñu mel ne ñu mandi fekk na mbugalu si borom rek moo tax bis boobu kon mooy ëtt àttekaay boobu bis boobu la suñ borom di taxawal cour de justice boobu nga xam ne moo cay àtte ki ciy àtte mooy rabbul izza mooy borom asamaan yeeg suuf mooy ki am sañ-sañ ci jaam yi
ndax wol na fi akhrajhum min al adam xoolem sàkk moo leen tamal. Kon borom boobu mooy juge bay atte. Léeg-léeg nga nekk salle d'audience bu juge bi dee ñëw ñu leen di jóg, ku fa nekk dañuy jóg dara ja diw mën a am ba mu yegg si ba toog nit ñi doog a toog. Mbokk yi ci tribunal yi ñu xam ci àddina fii nga xam ne kenn mayu ñu kenn ak ñu sa daraja mën a toll nga sol fa baxane bu juge bi ñëwee. Nga xam ne sax sa téléphone bu sonnee wala ngay wax am na sañ-sañu xukk la ci loola wala mu jël ndogal buy dal ci sa kaw. Mbokk yi loolu nag moo xam muy juge ba wala ñu toog ci audience bi kenn ku ne war na laa fàttali bis ba yàlla di wax ne li ma ni munkul yow kan moom am guuru xëy. Nga xam ne kenn ko sañ ne sax yow la moom mooy waxal boppam lillahi alwahidu alqahhar. Kon kenn ku ne war nga bàyyi xel loolu. Kii atte kii atte yàlla na leen boole ñoom ñëpp attewaat leen ci bis boo xam ne moom moo ci am dogal moo ci am sañ-sañ. Yàlla moom nga xam ne yaalamu xaainat al aayun wa ma tuxfi sudur. Mbokk yi kii atte bi dara umbu ko xam ne dem moo gën a xam lépp sax ci june moo ko gën a xam ku def. Kon moo war a atte foofa inna allaha qad xakama bayna al ibad bu bis booba la xewee. Mbokk yi bis boobu melokaan atteb suñu borom bu ñuy wax justice mooy al adala. Mën naa baat bi dana méngoo li jub li jaar ci yoon li juste li nekk ci digg bi di jaar fa mu war a jaar. Yàlla subhanahu wa taala al aqlu al mutlaq lay jëfandikoo ci bis boobu. Moo tax mu wax de fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin sharran yara. Bis la boo xam ne lu nit ki jëf lu mu tuuti tuuti ci lu baax dana ko gis yàlla dana ko teewal dana ko ko fay. Safaan yooyu itam lu nit jëf lu mu tuuti tuuti loo ko xeeb xeeb yàlla dana ca dool mbaaru teew dana ko gis. Ndax li ñu waxoon léegi bis la boo xam ne laa zulmal yow inna allaha sariyu al xisaab. Bis boobu tox na ko ci te atte bi yàlla mën naa gaaw. Ndax mbokk yi ku ci am compte bancaire tey bëgg a xam transaction yi nga ca def lu mu bari bari boo taxawee ci banque bi joxe sa compte bancaire bu ko tàppee rek bu bësee imprimé ko atte bu gaaw lay doon lay lay doon ndax lépp dafay leer. Bis bu ne la nga dugaloon bis ba nga fa dugal agence ba nga ko dugal waxtu ba nga ko dugal loo retiré bis ba nga ko retiré ban agence nga ko retiré wala ban kam nga ko retiré ak ban waxtu la ak montant ba dum toll. Kon atteb suñu borom inna allaha sariyu al xisaab. Mbokk yi tribunal bu mat a bàyyi xel mi ngi noonu tribunal boo xam ne bu bari mandarga la mandarga yoo xam ne wute na koog nag tribunal yi nga xam ne ak jaam bu ami sañ-sañ ay moroomi jaamam ñu koy sañ-sañ mooy atte moroomu jaamam. Tribunal boobu ñëppi jaam la ñuy doon yàlla fay atte. Nga xam ne ni ñu ko waxee bu mot a bàyyi xel la. Kon am na ay mandarga ay jagle xasaais yoo xam ne
tribunal bobu am na ko mbokk yi bokk na ci ne tribunal bobu day ak mbokk amu fa solidarité de corps amu fa kii ñoo bokk ñoo bokk xeet ñoo bokk dëkk ñoo bokk parti amul foofa فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم بقي بس بس برامب ولي مفتبي والبس هو المفتبي فأسكن عن تسخ دفاع كيسا مدام وكيسا مسد يسخ ديس بفتل كين يوبا مدد كين يوبا مبارتي ولم يوبا مخير ديس بفتل wala yatasaalun kenn ko laaj sa bokk sama doom jii gisuma ko sama mag jii gisuma ko naa ko laaj naa jéema xam ci lan la nekk mbokk yi kenn ku ne la nga nekk dana la day sëkk wëris ngay xool la nekk kon loolu bokk na ci mandarga yooyu xëy na si tribunal yi day am parti civil am nangam pour d'avocat boo xam ne ñii lañ fi teewal booba nag amut loolu mooy kenn ku ne sa jubbu bopp day na la sëkk kon ñu bàyyi ko xel lépp lu ñuy def rek war nañ cee bàyyi xel ne danañ teew ci tribunal boobu juge bu mag bi jugé ñu te si borom subhanahu wa taala mbokk yi bokk na ci jëgle yi nga xam ne ëttu attikaay boobu bu mag boobu léegi ñu ne cour de justice boobu nag mooy bu mag dëgg-dëgg mooy bu kawe bi bokk na ci jagle yi nga xam ne am na ko mooy foofa tribunal booba kenn du fa gër kenn du fa gër kenn ngir mën a ngir saw lay jub wala ngir mën a am dëgg ci keneen kenn du fa gër kenn ndax kenn na fay atte te ka fay atte day ya ayuha nnas antumul fuqaraa ila allah wallahu huwa alghaniyu alhamid mboolem ku fa teew rek ku ñàkk la wala ku yittewoo sax nimbalul suñu borom la te yàlla mooy koo xam ne yittewoo fa dara ci kenn kon ana kan da fay gar xëy na tribunal ak day day mën ngaa def ay pexe ah léeg-léeg ñu ne atte kat wala nangam xëy na am na fuñ jaar ak moom waaye tribunal bi suñ borom day kenn mënu faa gar kenn te du fa jëri dara mbokk yi bokk na ci jagle yi nga xam ne tribunal boobu am na ko ëttu attekaay suñu borom bi am na ko te xëy na mën na am tribunal addina yii ñu am yii ñu xam mën na am yëpp amu ko muy tribunal boobu amul pression amul benn pression bu ñuy teg ci kaw juge wala procureur amul benn menace boo xam ne mën nga ko exercer fenn ci tribunal booba ci tribunal suñu borom boobu ndax in kullu man fi samawati wal ard illa ati rahman abda kon kenn ku ne ku fa teew rek ñi ci asamaan ñi ci suuf si dana dëkk ci kanamu suñu borom nekk ab jaam ab jaam mbokk yi nan lay mën a defee pression ci ki ko bind ki ko moom kon mbokk yi képp ku mën a def pression ci nit fii wala nga mën a subir pression fii war ngaa xam ne menace wala pression ba ka muy jóge ak ka muy jëm dinañ bokk ci béccub yàlla mu àtte leen ci foofa kenn du fa menacé kenn amul benn pression fa nit mën a yëkkati jëmee ko ci keneen mbokk yi
kon nañ ko bàyyi xel, nañ bàyyi xel tribunal boobu nga wax nga xam ne kenn du ko naaga ka ca teew, kenn du ko wute, nañ ko bàyyi xel te xam ne foofu dëgg rek ko fay dox. Xëy na yi àddina yi mën ngaa tooñ defi pexe ba génn ci, mën ngaa ñàkk dëgg defi pexe bañ jox la dëgg, waaye foofu moom dëgg rek mbokk yi moo fay dox. Bis buñ ko jàppee ne lu sori la nag, bis buñ ko jàppee ne li ñuy dund tey dafa nekk nii tribunal boobu nekk na la rek ñu ngi ci dunte. Mbokk yi tribunal boobu lépp lu ñu jëf wala ñu wax ko mu rëy wala mu tuuti dinañ taxaw ci kanamu tribunal boobu. léeg-léeg dañuy wax box d'accusé, ku ñu tuumaal day am foo nekk, foofu ak ñëpp ñooy bokk fuñ nekk ku dul yàlla suñ borom subhanahu wa taala. kon li ñuy jëf tey bu ñu ko teqalee jàpp ne amul relation tribunal boobu rek ñu ngi ci tuute. mbokk yi bokk na ci yi tribunal boobu jagoo asaas yi mu am xëy na wuute koo ak tribunal yi ñu xam ci àddina bokk na ci ne foofa day yàlla bu àttee ab àttem dara mënu ci dara ab àttem dara bu ko dindi àttem suñu borom amul def appel. léeg-léeg fii ci àddina xëy na mën jugement mën na génn ah nga ne amoo ci nga def appel yaag say avocat ñu jugé waat la léegi nga xëy na mën nga dem cour d' appel wala nga dem cour de cassation xëy na acte bi ñu waddal ko bu la doyul sax mën nga dem ci yeneen xeeti tribunal mel na tribunal CEDEA bu dee suñu réew yi la wala yeneen. waaye tribunal suñu borom moom kenn ka fay atte bu attee dara du ko dindi wallahu yahkumu la mu'aqiba li hukmihi yàlla mooy atte te kenn du dindi am atte dara du ko dindi dara du ko randal. fàttali na li ñuy waxtaane mooy ëtt àttekaay suñu borom subhanahu wa taala te ñu wax ne mooy ëtt àttekaay boo xam ne ku ne da nga ca jaari ku ne suñu borom da nga ca àtte. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kenn ku ne da nga taxaw wax ak yàlla yàlla régler say jëf te du am intermédiaire bu dox seen diggante du am interprète boo xam ne yàlla day wax mu lay jottali nga wax am jottali ko wa kulluhum mu'atihi yowma alqiyamati fardan kenn ku ne da nga muy teg suñu borom ba mel na yow rek la bind. mbokk yi kon ëccu àttekaay boobu la ñuy waxtaane te ñu wax ne bari na ay jagle yoo xam ne wute na ko ak ëttukaat àttekaay yi ñu xam fii bokk na ca ne foofu de li ñuy wax partisan parparloo amu ca bokk na ci jagle yooyu ne foofa kenn du fa ger kenn bokk na ci ne yàlla miy atte bu attee ak atteem kenn mënu kaa dindi kan bu attee amul fenn fooy mën a dellu day dugal ak atteem. xëy na tribunal yi ñu xam léeg-léeg sax bu fekkee ku yoon teg loxo la bu ñuy ñëw dina am ñu ko indi bu dee koo xam ne ba muy jóge ci tribunal bi daf koo war a denc dana am ku ko yóbbu. waaye foofa day suñu borom jaam ya muy digal foofa la yaasunallaha ma amarahum
ويفعلون ما يؤمرون سن برام نه بن كات ديت ديم جي نيو ما ها سائق وشهيد كان مكو نه دا ام ملائكه بلاي وما وما تا باي خال لي دي واخ لغي نه كوكو تقاله اك لي دي جوند في تاي ياغي سي نيوته motax ba gëm atté boba gëm bisu atté boba loolu motax ko bokk ci bokki gëm al iman bil yawm al akhir ndax ku ko gëmul seen gëm du mëna wër loolu tax itam dañ ko daan fatélé mu bari ci hadith yo xamné day wax né man kana yu'minu billahi wal yawm al akhir dafa lié dafa djégé jëflante bi ngay jëflante transaction bi ngay def donte dafa am ñaari dërëm yu ci ëpp waxtu bi koy def bàyyi ñu xel ne ñaari dërëm yooyu dañ ko taxaw di jënd koog suñu borom subhanahu wa taala sur facturation bi ngay def waxtu bi koy def xamal na nga da taxaw ci bincub suñu borom ci cour de justice suñu borom yàlla di jënc ko ak yow moo tax bis boobu bu ko teqalee jëf yi ngay jëf rek yaa ngi ci lu waru kon ak suñ borom mer na du ko jëndee bis boobu cour de justice boobu ah lii de mën na am xaw na koo nuru ak yi ñu xam fii mooy dana am ay seere doon di seere yi mën naa wute fii léeg-léeg am témoin yu war a déglu wala témoin à charge yu xam nañ koy tuddee foofa nag am na ay seere yan ñan ñoo fay seere foofa ëttu attikaayu suñ borom ñan ñoo fay témoin mën nañ ci jiital moom yàlla subhanahu wa taala yàlla bi dafay seere yàlla subhanahu wa taala bokk na ci ñiy témoin mbokk yi témoin moo xam ne wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid témoin boo xam ne fu ñaar nekk moo leen ñetteel témoin boo xam ne li nga fësal nit ñi xam ko wala li nga tëj sa néeg def ko xam na ko kooku day témoignage mën naa bàyyi xel inna allaha yaxsilu baynahum yawm alqiyamati inna allaha ala kulli shay'in shahid yàlla moo teewe lépp moo seere lépp subhanahu wa taala wa kafa billahi shahida yàlla rek benn seere subhanahu wa taala di bis boo xam ne bokk na ci témoin yonent yi salawatullahi wa salaamuhu alayhim dañuy seere ay témoin lañuy nekk wa yowma nabaatu min kulli ummatin shahidan alayhim min anfusihim wa jitna bika shahidan ala haula yàlla moo ne yonent bi salallahu alayhi wa sallam ëtt addikaay booba day cour de justice bu suñ borom boobu day yonent bu ne yàlla dana ko seereloo ci aw xeetam ndax la bokk ca ñoom ak la ko yebaloon ci ñoom mu tekk ne yow yonent bi salallahu alayhi wa sallam aw salallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko dinaa la indi lakk nga nekk seere ci saw xeet kon témoin boobu itam wala yooyu bokk wute ne ak témoin yi ñu xam fii suñu borom boobu ndax na kenn du ko wuute xool dal xeetu seere yi mu am xeetu témoin yi mu am mooy nit ki doomu aadama bi ay cëram sax dañ koy seere mu jënd nit ki sax day seere boppam
shahidan yow sax mën nga jare sa bop waye ci li do ko adama yi ci témoin lañ bok yow ma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim yalla dana bis bi nga xamne seen lami ni dina len séré séde loxo yi ngeen daan jëfé dina len séré ak séde lox seen tank yi ngeen doon doxé ci lepp loolu doon jëf اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بس بوخمنا كيفين لن خمي والوح يعني دبوي تد بقد في سي لخو سي تاك سي جل دي سيري أنا بقوي بلوخو وخينا من ما سيني ونوي تد دك أنا ليست من utak ko waxone man ma jëm ci baram satam tewlu ma ko won dem tanki ne man ma taxon jëm fa ana ci lan les ci man mbokki bop la ci séré fo fa malaika yi ni séré ma yal fi min qabl illa ladayhi raqibun atid amul lan lu ni ki ci fo wax ko te raqib al atid bi and ak mom du ko séré wal malaika yashhadun malaika yi malaika ci borom ni dañuy séré téré ci fi bok na ci téré moye bis bo inna nahnu bihi mawta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum wa kull shay'in ahsaynahu fi imamin mubin lan lu nek lan nga jep bi nga fi nekké ak lan nga taxawo do nga jep nga jogé fi muy wey di jëf mo xam lu baax la wala safar lepp yalla pek na ko bind na ko ci lo xam ne dara du ci manké mbokk yi suuf si ñuy dox sax day séré bokk na ci témoin yi yow ma izina yuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha kon mbokk yi nañu xam ne li ñuy séré bari na rek ñu bàyyi ko xel témoin yi de ñu parparlo jamono sax dafay séré yantu sa sala waxon na ci hadith la bis bu xey dafay wo doom adama bi ne ko minde ku bes la ne bo xamne bu ma demé du ko ñewati kon na nga xol li ngay jëf ci man na mëna ko séré kon day séré alquran day séré day nek hujja ak lay alayka aw laka lay bu lay séré wala bu séré ci sa kaw bis bu ma da bàyyi xel bis bi suñu borom di taxawal balance am yooyu nga xam ne ci dëgg rek lay taxaw wal waznu yowma izin alxaqu lirrahman ma ta bàyyi xel la bis la boo xam ne bu yàlla àtte amul joxe caution pour génn amul rancement booy joxe fal yowma laa yuxasu minkum fidya dara du la ci génne xanaa yërmal na yàlla suñu borom subhanahu wa taala intervention nak amna bi ash-shafa'a rabbu ci ndigal ci borom yow man jil la tanfa'u ash-shafa'a illa man azina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawlan kan bakki tribunal adina yi lu mu ñang ñang ya koy wott lu ñu ñang ñang lu ak ñaw ar ñaw lu pression yi bari bari anger yi lu mu doy waar doom doy waar war nag xalaat ne daal bokk ñëpp nag teew benn juge am war ñoo juge ñun ñëpp muy ëllëg ci adutu àlleg attekaayu suñu borom boobu subhanahu wa taala yàlla ñu fa yàlla defal yërmande wa sallallahu